أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله ومن اقتفى بهديه إلى صراط المستقيم. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi am ak kontaante bu baax di leen nuyu te di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax ci site bi di Makane bi TV. waaye di sàkku ci yow bu fekkee gan nga ci site bi nga abonné, bu fekkee nag doo gan ci site bi yàgg nga ñee topp, ñu ngi sàkku ci yow ngay sem tey partage tey commentaire. yooyu dana gën a dëgëral liggéey bi YouTube jotale mboolem jullit ñi ci vidéo yi nga xam ne mooy jàll fii ci Makane bi TV. gannaaw bu loolu jàllee nuyu beeg siyaar bi ñu nga baaxoon ci ajuma gu jot di waxtaan ak yéen. tey nag dañuy dellu si waat fas yéene ànd ak yéen comme niñ ko baaxoo woon. tomb bi nga xam ne nag fas nañ ko yéene fàttali ak yéen daanaka dañ ko aj ci ngëneelu weer wi ñuy de sax soru rajab nag weer la woo xam ne bu bari ngëneel la, nga xam ne daanaka ci jullit ñi jamono bi moom la ñuy jéem a bàyyi xel. dañuy wax ne guddi gi nga xam ne mooy guddi gi njëkk ci saxaru rajab guddi la goo xam ne suñu borom danañ ci dëgërale mboolem li nga xam ne mooy mébét yi, mooy li waay di ñaan. dana nangu ñaan yi tey ibbi asamaan. nettali nañ jëlee ci Seydina Omar yal na ko yàlla gërëm, mu ne xamsu layaalin laa yuraddu fihinna addu'a laylatul jumaa wa awwalu laylatin min rajab wa laylatul nisf min sha'ban wa laylatul iid wa laylatul nahr. mu ne juróomi guddee ngi ni duñ ci delloo ñaan, muy guddi àjjuma ay jàpp alxames ci guddi jëmbët set ci di àjjuma, wala guddi gu njëkk ci weeru rajab, wala guddi nisfu saabaan mooy baraxlu bu demee ba xaaj, ak guddi xeet yi mooy tabaski ak korite, ak guddi li nga xam ne mooy guddi loj gi, fan yi nga xam ne mooy ayaamu naxar. saxaru rajab bëri woon na ngëneel ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yi daan nañ ko tuddee saxarul saxarul asab mi ngi bàyyi ko ci sabba gi firi sotti na. ndax lan moo tax ñu tuddee woon ko nee nañ li anna allaha yasubbu fiihi min ar-rizqi wal xayri sabba, ndax yàlla dafay sotti ci weeru rajab
ay wërsëg ak ay mbaax ak yiw yoo xam ne dafay gën di sotteeku. loolu nag taxoon na ñu nekkoon ñoo xam ne nag dañ daan seetlu ne seen wërsëg yi da daan dolleeku ci weeru rajab, seen feebar yi daan na saafarawu ci rajab, ba tax na ñu nekkoon ñoo xam dañ daan bëril ñaan ci rajab ngir ne buur bi subhanahu wa taala day sotti ay barke ci weer bi nga xam ne mooy weeru rajab, day nangu ak ñaan ci weer yi nga xam ne mooy weeru rajab. lii nag moo tax ñi daan bëgg rek diiru weer rajab yépp ngay ñaan naan allahumma sub alayna xayraka wa fadlaka wa aafiyatuka sabban sabba, allahumma sub alayna xayraka wa fadlaka wa aafiyataka sabban sabba. ba tey bokk na ci ngëneel yi nga xam ne weeru rajab am na ko mooy buur bi subhanahu wa taala da ko jégleel mu bokk ci weer yi nga xam ne moom la ñuy tuddee ashurul hurum, mooy weer yi nga xam ne su dañoo araamal ku siy xeex. mi ngi bokk ci weer yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala araamal na si xare ci biir jullit ñi, kon weer la boo xam ne am na ngëneel ba nga xam ne dañ ko sepp ci biir weer yooyu. moom lay alquran di wax ne inna iddata shuhuri inda allahi ithna ashara shahran fi kitabillah yawma xalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tadlimu fihinna anfusakum. mooy weer yi de seen lim fa yàlla fukki weer la ak ñaar, waaye nag ba yàlla bindee bis bi nga xam ne yàlla bind na asamaan ak suuf mu ne nag fukki weer ak ñaar yooyu am na si ñeenti weer yoo xam ne da see xaraamal xeex, mu ne ashurul hurum. waaye sax araamul si xeex kese yem, waaye dafa wax ne sax bu leen ci tooñante, bu leen tooñ ci weer yooyu noonu, muy weeru rajab buñ ci tooñ ak silhijja silqixada muharram, mooy ñetti weer ñoo toftaloo. waaye weer bi nga xam ne mooy weeru rajab nag moom dafa wéet ci weer yooyu, moo tax sax ñenn ñi di ko tuddee rajabul fard ngir ne moom dafa beddee ko ci biir weer yooyu noonu. kon rajab da kon foofu dañuy gis ne dafa làmboo ngi ne loo xam ne kon fa laa tazlimu fiihinna anfusakum ko Alxuraan wax day wane ne kon nit ki war naa gën a jox àq def kéemtalaay kàttanam ba di xeex ak bakkanam ci topp yàlla ak sigar ak xam ne ashurul hurum moom rajab bii ci la bokk te mooy sul qiyada ak sul hijja ak muharram, te ñoom ñu dañoo toftaloo. falaa tazlimu fiihinna anfusakum googu Alxuraan ba tey de biñ ci taxawee seetadal ko dañuy gis ne az-zulmu ci ashurul hurum moo gën a màgg ci njuumte yi, moo gën a nekk bàkkaar ci tooñ yi ci weeru bokkut ak moom. ak donte nag weer wu moom tamit boo tooñee tamit ba tey day màgg, waaye moom da ciy gën a yëkkatiku, ndax nag jaamu yàlla danay màggee ci barab, danay màggee ci weer
waaye itam danay màggee ci ay semaine bal sax danay gën a màggee ci bis waaye tamit noonu la amee ay tooñ yoo xam ne tamit weer yoo xam ne tamit tooñ ba dana say gën a màggee ak i semaine yoo xam ne tooñ ba bàkkaar bi dana say gën a màggee ak i bis yoo xam ne tooñ ba bàkkaar bi da ci gën a màggee bal sax ay waxtu yoo xam ne sax tooñ ba bàkkaar bi dana ci gën a màggee kon weer la woo xam ne tamit dañuy bëgg ki ci woor rawatina ñaar fukkeelu fan bi ak juróom-ñaar ñi gënoo siwee kazu rajab ba tey bëgg nañ nga ci bëril jëf ji baax yu mel ni di si woor ak di naafele ci sikkër di ñaan sa borom di joxe asaka ak di jéem a def xumra ci koo xam ne attan na ko ak gën a rafetal sa jëflanteeg nit ñi ak di gën a baaxee say waajur ak yu dul ñoom ci xeeti jëf yi nga xam ne buur bi subhaanahu wa taala bëgg na ko bokk na ci ay ngëneelam ba tey mooy weer wi nga xam ne ci la buur bi subhaanahu wa taala tànn ab yonentam defal ko li ñuy tuddee al isra wal mi'raj muy rañaan ko yéegi ko ba mu yegg moom maanaam ci la ko joxoon ab rendez-vous boo xam ne bu mel noonu kenn mësu ko am ci yenentu yi waaye tamit jox ko fa loo xam ne mësu koo jox benn yenentu ci weer wi la amee woon li nga xam ne mooy julli juróom nga xam ne gannaaw ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mboolem jaamu yàlla yi ñuy def moo ci gën a màgg mooy liy gën a dëgëral diine islaam nit ki ci weer wi ci la ko yàlla farataal moom julli moom ci la woowoon ab jaamam jox ko fa ay ndami xam-xam yu bëree bëri moo la sëñ bi di wax ci mawaay bu ne qad xaasa faxra min xiina asra bil jismi jahra bilam tiraay mooy yenent bi làq na ay ndam ca jamono bam rañaane waaye nit ñi ndax di xalaat ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mi def al isra wal mi'raj jëmm ji moo dem wala ruux gi moo dem sëñ bi ne bil jismi jahra jëmm ji ci jëmmi boppam moo dem ba yegg bilam tiraay kon loolu ab ngeneen la boo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala jagleel na ko moom weeru rajab waaye tamit ci biir weeru rajab boobu yàlla defal nañu booy gëstu da ngay gis ne bëri na kàngam yoo xam ne ci lañ gën a jamono waaye buñ dellu soo suñ réew mi ñaar ñi ci gën a siiw muy Seyd Ibrahima Niass weeru rajab ci la gën a jamono mu tolloog 17e suur Cheikh Mahmoud Fadal tamit weeru rajab ci la gën a jamono mu tolloog ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ñu koy tënkee kasu kon tànneef yu baax yooyu noonu doon ñoo xam ne jamono xam na leen xam liggéeyal bi ñu leen liggéeyal buur bi subhaanahu wa taala ci biir weer yooyu la jamono xam naa sax dañuy bañ a guddal waaye insha allahu bu ñu ko wér mayee ak jot may ñu ko waxtaan wii di ñëw dañ koy aj ci xayaatu Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke dundam la gën rek kañ la gën a jamono comme ni ma ko waxee ak fu mu ko gënee fi mu jàngee ñaata kaamel la bind kañ la mokkal alquran
ñaara dëkk la sanceeg lan la réussir maanaam lan la def injaazaat ci tariqatul muridiya ak yu bëree bëri yoo xam ne ak ci ay waxam ak yu demee noonu ñu gëstu jàmbaar ji nga xam ne bokk na ci ngëneelu soxru rajab mooy suñu borom subhanahu wa taala ci biir weer boobu noonu ci la ko génne. kon daal ñoo ngi wàcce fa suñu kàddu di wax na daal rajab weeru ngëneel la, weer la woo xam ne weeru jaamu yàlla la, weer la woo xam ne tamit weeru gën a bàyyi xel sa borom ci bañ di tooñ mbindeef yi, weer la woo xam ne bari na ngëneel lool, bakkaar yi dañ ci gën a màgg bu fekkee ne yaa ngi koy def, waaye tamit tiyaaba yi dañ ci gën a màgg bu fekkee ne yaa ngi koy def. kon nañ gën a xëntewoo ci tiyaaba yi, jëfandikoo fal yatanaafasil mutanaafisuun mooy di woor ci ku ko mën, di saraxe ci ku ko mën, dem def umra ci ku ko mën, waaye tamit di def ay naafila ci ku ko mën, si mboolem yu baax yooyu yëpp. kon ñi ngi wax ne waxtaan foofu lañ koy yemale. lépp lu ci rafet ngeen xam ne ci yàlla la, lépp lu ci ñaax ngeen xam ne ci ñi doon wax ngàtt xam-xam ñàkk a fasaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.